danoo mujj sax tànn ay nit ñu bàyyi ko Ndar ñoo xam ne ay commerçant nga ci woon ay député nga ci woon jiite woon délégation boobu ñu dem di sukk karaam yóbbu ay neexat yu baree bari yóbbu ko Fuuta ngir bëgg ñu bàyyi ligne télégraphique bi ñuy dagg ak it may nu samp poto yi ci seenu lew te nee na kooku ñu koy defal ko ñëw di raam fi moom ngir bëgg sunu ligne boobu jaar fi may nu samp ay poto moom moomu mën nañu wax ni ab sàcc rek la maanaam di tubaab di wax voleur de grand chemin ab addu kalpe rek la ngir sunu projet boobu mën a am danoo war a dépenser danoo war a joxe xaalis bu bari ak nit ñu bari ngir ñu dem ci Fuuta googu nga xamante ni bii buñ fa demee dañ fay dee ci wopp rek te loolu dañ koy def ngir saa boo xamante ni bii dagg nañu sun liñ go yooyu ñu yebal leen fa yooyu dong lañu fay jële li nga xamante ni bii sama lettre bi moom laa koy jeexale daal mooy na leen wóor ni Fuuta gi moom nun notaakoon yii di tubaab yi sunu soldat yenn fay yebal ci Fuuta ngir ñu am fa jàmm moom du yomb li nga xamante ni bii moom la ñu war a def daal mooy organiser wu waat ndax fu mel ni Kayoor dañoo war a doon province of France di fay impôt ñu wut ay chef de canton ak ay chef de village yoo xamante ni noo leen di falal sunu bopp te ñoom ñooñu ñun lañu war di rendre compte ñoo fa war a wut ay école itam di jàngal seen doom yi français jàngal leen itam ni ñuy béyee ni ñuy liggéey ci suuf si ba tax sax ba mbirum industrie maanaam ay usines itam loolu yëpp war nañ ko mën a def Kajoor mu ni Mouhamed Lamine Dramé moomu nag nga xam ni ab yonentu carton la te suñ digganteeg moom mel ni xaj ak muus jeu de cache-cache di làqatonte te boobaak léegi war naa toll ci ñaari at ndax jàpp ngeen ni pour jàpp ko moom wala ñu rey ko jafe na déedéet li ñu war a def mooy tere chef yépp ni leen bu ci kenn bàyyeeti Mouhamed Lamine Dramé muy dugg ci sa gox wala saw tund mooy ni ñu defoon
Lat Joor tere ko mu dugg Jolof Bawol ak Njàmbur. mu ni nag ngir jeexal leetaram boobu nan ngeen bëgg noter am réew ba mu doon réew moo xamante ni mënu amal njariñ la te fu nu toll am ay wëy yoo xamante ni bii noog moom dañuy jàmmarloo di xeex te ngeen bëgg ngeen a teg réew moomu ci yoon, loolu mënta nekk. ab xew-xew a ngi nii itam boo xamante ni Bawol la xewe. journal bu ñu doon wax Le Soleil te mu génnoon ci juróom-ñeenti fan ci weeru novembre atum 1891 mu ngi nettali xew-xew boo xamante ni Bawol la xewe. mu ni Bawol googu am na kilifa gu mag gu jiite ay soldaar ñu di ko wax Baay Mbayaar Maysa doon fippukat boo xamante ni bii dégluwut kanu fa teg mu nekkal nu Bawol, dégluwut itam teeñ bi nga xamante ni bii moo yilif Bawol. lël na fa ñetti dëkk jël seeni alal ba noppi nag ñëw ci kanam teeñ ak ñàkk kersa ñàkki teggin ànd ak juróom benni téeméeri gawar. bi mu ñëwee li ko buur bi doon wax te mooy dëkk yooyu mu lël lan la tontu lu xamadi dafa xaqataay. rakkam ji ñu doon wax Samul teeñ bi yebal nit ni ko demal jàpp ko ndax moom moo jiite woon lël boobu ñu doon lël ci dëkk yooyu. ki buur bi yebal ngir mu dem jàpp ko Samul daf koo daal di dóor bal mu faatu. ñu daal di tàmpaloo nag daal di fay xeex bu metti boo xamante ni bii juróom-ñaari nit faatu nañ ca. waaye bi loolu amee monsieur Peterson mi nga xam ne moo doon l'administrateur bi ñu waxoon ngir muy aar Bawol daal dina ci wane ak mat gu mat sëkk ndax dafa daal di ñëw daal di jàpp rebelle yooyu nga xamante ni bii ñoo jëfoon jëf jooju. daal di koy yóbbu jébbal ko gouverneur ca Ndar. kon li ma waxoon ni Bawol bari woon na xew-xew yu fay xew yu xew-xew yu doy waar la. ki nga xamante ni bii nag mooy ci Yaasin te si ñeenti woon ak tubaab yi ngir ñu bañoon Lat Joor duggati fa
te loolu am na journal bu ñuy wax journal des débats politiques et littéraires juróom-ñeenti fan ci weeru avril 1883 ma ngay wax ni gouverneur u Sénégal ñu doon ko wax Servatus xaatibante na ak ki jiite Bawol traité boo xamante ni bii léegi Bawol France a koy aar ci France la bokk mu ni kon nag Bawol mel na ni situation mook ba nekk fa ñuy wax Bafing ak Kayoor ñooyam mu ni Kayoor googu nag ka ko jiite woon doon Damel Lat Joor te nu wàcce ko te gouverneur wàcce ko wax nañu nu fan yii ni nu dellu siwaat na biir Kajoor ba tax na ka fa France tegoon ñëw na làqutu si Ndar bala yàgg nag danañ xam ban taxawaay lan ciy taxaw te Yacine Fall di teeñu Bawol boobu nga xamante ni moo xaatimante woon ak tubaab yi ni leen Lat Joor dootu fi dugg ba tubaab yi amee la ñu bëggoon ci Lat Joor ba mu daanu ci Deqale ñeenti at gannaaw ba ci 1890 journal bi di journal des débats politiques et littéraires te génnoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril 1890 article bii la bind ci teeñ ca Yaasin mu ni bu yàgg ba léegi Bawol la ñu ni ci ay yëngu te yëngu yooyu teeñ ca Yaasin moo ko waral ndax moom moo doon yónni ay gawar ngir ñuy kar ñi daan sëf gerte béykat yi baadoole yi seen gerte gi ñu daan ñëw di ko jaay si fii yoonu saxaar gi nekk dafa daan yebal ay gawar ñuy leen lël di nungu seen alal yooyu loolu nag waral na chef yu ndawaan yi nekkoon Bawol jóg fippu nu nit nu jàppale leen ndax yónnee woon nañu lu war a toll ci téeméeri espace ak ay tirailleurs bi teeñ ci Yaasin yéegée ni ñu ngi ñëw nag te mu tiit dafa ne dañ koy faat ci la joxe boppam doon prisonnier jamono ji ñu koy bëgg a jàpp ci la joxe boppam jamono ji ñuy bind lii nag mi ngi ci benn dëkk ñu garde ko fa folli nañ ko nag teg fa chef principal bu ñuy wax Tanor Goñ ñu ni espace yi ngir bañ ay yëngu amaat Bawol tax na fanweeri fan ci weeru mars wi ñu topp di dàq ñi nga xamante ni bii ñoo doon ministre yi teeñ bi maanaam ñi waroon teeñ ñoom nag bi ñu waree seeni fos di daw ñun sunu fosi naari góor yi dañoo dàq daw fos yi ñu war loolu moo tax rëbb gi ñu leen doon rëbb di leen dàq mu jàppandi ci noonu ñaari fan ci weeru avril wi ki toppoon ci Yaasin ñu doon ko wax Jafe sunu soldaar si leen doon dàq dab nañ ko ci Saalum rey ko ginnaaw bañ ko reyee teewul nag noo ngi topp ñeneen
rawatina ki ñu doon woyee calaw nga xamante ni bu teeñ faatu woon moom moo ko waroon a wuutu kon fii la tubaab yi mujj ak ci Yaasin ñoo ko ni woon damel teeñ dootu am teeñ fal lay sant ci yow lay bokk tey ka nga xamante ni moo reyoon Musa Mene muy Tanooru Goñ te déggoo fenn fu ko tubaab yi jàppe moom la ñuy jël mu sant Jeng ñu def ko teeñu Bawol mu wuutu ca Yaasin mañ ñëwoon ndomb ak tànk yi dootu la génn yaag seen njaboot folli nañ ko jël Tanooru Goñ def ko muy teeñ ci Bawol loolu yi nag li ko waraloon mooy gouverneur Clément Thomas am na ndigal yu mu joxe woon bi sëriñ Touba sañcee Touba ba ca déwén sa te mu dem ci sëriñ bi ni ko tasaareel murid yi sëñ bi gàntal joxe woon na ndigal ngir teeñ yeeg chef de province yeeg chef de canton yi fu murid nekk nga dàq nañ ko dàq mu génn ci Yaasin bi moom jëfewul woon loolu bokk na ci li tax ñu wàcc ko jël ki reyoon seenub lieutenant def ko teeñ ca Bawol muy Tanooru Goñ ngir mu jëfal leen loolu ñu bëgg. journal boobu ba léegi mu ngi wax ni ginnaaw bu ñu tànnee Tanooru Goñ def ko muy teeñ da Bawol léegi nag li ci des mooy ñi waroon teeñ bi ñu fi jële di ca Yaasin wut nañu benn colonne ay soldats yoo xamante ni bii capitaine Villiers moo leen jiite ñi ngi wër Bawol gépp ngir jàppale teeñ Tanoor ba mu mën a dàq ñooñ teeñ ca Yaasin mii ñu wàcce moom moomu dàq nañ ko moom ci Yaasin ba ca diggu Saalum wa ki nga xamante ni bii moo doon calaw ak ki ñu doon woowee jafe bi moom jot nañ ko ca booru Siin ba rey ko calaw bi nga xamante ni bii nag moom moo toppoon ci teeñ ñu ni ab bandi la woon boo xamante ni bii lu mat 20 fukki at a ngi nii mu nekk biir Bawol rek di fi rey ay nit di nungu alali jàmbur di fi violer ay jigéen di lël alali jàmbur yi moom moomu nag lañ bëggoon a jàpp waaye malheureusement dafa rëcc raw na waaye ki nga xamante ni bii moom moo doon jafe bi moom jot nañu ko ba rey ko ci fanweeri fan ci weeru mars yi rey googu nu ko rey nag jafe ndomb ak tànk la woon boo xam ne dafa am ñu ko daan takkal ñi ci calaw ndomb ak tànk la woon teeñ ndomb ak tànk la woon mu ngi nag jafe bi ñu ko reyee ci fanweeri fan ci weeru mars deyam gi indi na mbégte lool ci waa Bawol ndax moom jafe boobu jafe-jafe yi waa Bawol doon am ñu doon leen dóor di nungu seeni alal moo ko daan jiite ñu ne nag kon teeñ bu bees bi ñu fal di teeñ Tanoor jàppale nañ ko ba léegi Bawol gépp ngi ci loxoom
te dal googu am ci Bawol dana tax ba balaa yàgg dana nu siñente ak teeñ bu bees bi di teeñ Tanor dana nu xaatimante ab traité ñu ne nag daqu maanaam follik Teyaasin bi ak faluk teeñ Tanor doxale nañ ci doxalin wu am solo wane na sunu am doole nun tubaab yi ndax mënoon naa demee neneen waaye kii di capitaine Villiers ak teyam akuk dalam akuk yeewoom ndam lii ñu am ba wàccee ci Yaasin fal teeñ Tanor te deret tuuruwut moom am na ci ndam lu mag a mag a mag a mag ndax moo ko jiite woon te bu nu fàtte ni capitaine Villiers mi ñoom ñoo demoon doon songi teeñ Tanor Sayer Mati ak Mohamed Lamine ba ñu xeex ba teeñ Tanor daw ñëw Bawol ñu di ko topp mu rey lieutenant Mene lan moo war a tax tubaab yi jàppuñu ko lan moo war a tax tubaab yi wàññeeku xeex teeñ bi sant Fall te ñu xaatimante woon ak moom ñu ko teeñ Fall la dee di sant lan moo waral ñu jëli ko fa samp teeñ Tanor ngir tontu ci laaj boobu nag dañuy wax ni tubaab yi xamoon nañu teeñ Tanor xamoon nañ ni jàmbaar la gis nañu bi mu àndee ak Sayer Mati ni mu doon doxale moo tax bi mu reyee monsieur Mene tubaab yi jàppuñu ko tëjuñu ko ndax xamoon nañ danañ ko soxla ji ca kanam ndax teeñ ci Yaasin mii ñu xaatibanteeloon soxlaatuñu ko ndax bi ñuy tuumaal sëriñ bi di sëriñ Touba naan bàyyi ko na Kajoor ñëw sanc si Bawol dafa bëgg a falu wala mu fal ak nitam ña nga naan ndax teeñ ci Yaasin mag la dafa wopp ab solaar la kon sëriñ bi dafa ñëw ngir bu follikoo mu wuutu ko wala bu follikoo mu fal ak nitam bay duural sëñ bi naan loolu def na ko ci teeñ Tanor mi nga xamante ni aliyeb sëñ bi la woon ku lëkkaloo woon la ak sëñ bi ku daan aar sëñ bi la te loolu di wax joo xamante ni bi teguwul fenn gouverneur Clément Thomas bi mu bëggee Sëriñ Touba tasaare murit yi mu ñëw Touba en 1889 bi sëñ bi sañcee Touba ba ca déwén sa ba mu ñëw indaale na ay téere arab jox ko sëñ bi xamal ko ni ko li doon samay tànk mooy dama bëgg mbooloo mi nga tasaare leen kenn ku ci nekk dellu fa nga jóge woon bi mu waxee loolu sëriñ bi gàntal na ca déwén sa 1890 ñu ni nag sëriñ bi ndegam sant nañ ko lii mu gàntal il faut ñu jóg ci ak ay pexe ndax booba kalaame yi bari na lool di wax di sëriñ bii li mu woote tax na ñu ko topp feeti ñu impôt dañuy daanu ay jël di saaga chef de canton yi bu ñu ci jógul ñoom tubaab yi seen kilifteef ci Sénégal dana wàññeeku loolu moo tax ca déwén sa 1890 gouverneur Clément Thomas def pexe yi wàcce wala folli teeñ ca Yaasin Fall
daal di fal Teeñ Tanoor bi mu ko falee loolu tubaab yi bëggoon te ma doon gunduxatal murid yi dàq leen moom daf caa daal di taxaw ba sëñ Moussa Ka mu ngi ñu koy nettali ci Gisawu Sakkoor ca mooma at la Teeñ Tanoor kalaame seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam bi kon dafa daal di woote ca péncum làmbaay keroog jëlee na woo fa péncum làmbaay dinaa leen tàggale ki laxasaay maanaam yéen murid yi dinaa leen tàggaleeg seen laxasaay yi dootu leen dooni murid dootu leen gëm sëñ bi loolu moo taxoon mu woote dajale leen wut ab urmbal wut bi ñu waarug deret ak paaka akuk fetal jox ko ku doon wax farba ku mu woo nga ñëw mu ni la ndax di nga bàyyi sëñ bi boo nee waaw ñu jox la mbàjj nga ñibbi boo nee déet mu yóbbu la ca wanag wa daal di soxub fetal daal di jël paaka bi sëpp ko ci deret ji génn yor paaka bi muy toq ñi koy xool jàpp nañ ni ki mu yóbbu woon ci biir moom la rendi ba deret ji di toq mu ni keneen ñu daal di woo ko ca topp sëriñ Babacar Cargaan sëriñ Mor Mané Mbay ak sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñoom ba ñu leen wooyee sëriñ Mor Mané dafa yuuxu songo Farba Ja xamal ko ni ko nun dara mënta tax nu bàyyi sëriñ Touba sëriñ Momar Mané ko tontu booba naa ko da ngay kàcci dañuy dem Touba folli la tey tekki sa nomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noolank kon fal nañu Tanoorub Goñ mu nga leen di jëfal lañu bëggoon te mooy génne murit yi kon Teeñ Tanoor li fekk mi ngi jëfal tubaab bi li ñu bëgg ci jàmm rek lay nekk gouverneur bàyyi ko na Saint-Louis doon def tournée boo xamante ni bi mu egsee Tiwaawan bi muy wàcc ci saxaar gi moom Teeñ Tanoor moo ànd ak juróom benni téeméeri gawar ñu ñëw teeru ci gouverneur ca Tiwaawan kon mat na ndawul tubaab yi waaye nag booba xamul ni tubaab yi am na lu ñu koy doye ngir mu jëfal leen ko waaye nag su loola jàllee lieutenant Mene mii mu reyoon rey ga munta nii la noonu kon ñoom tubaab yi xamoon nañ li tax ñu bàyyi woon Teeñ Tanoor réy ñu ko jàppuñu ko ba fal ko mu doon teeñ ci Bawal kon moom Teeñ Tanoor doon na teeñ ci Bawal te Yaasin moom folli nañ ko ñoomu àndaloon ñii dàq nañu leen ñi ci des ñu rey leen bi nga xamante ni bii moom Teeñ Tanoor fal nañu ko folli ci Yaasin journal boobu nga xamante ni moo doon nettali
ni ñu follee ca Yaasin gannaaw ba ñu tàggee capitaine Villiers mi nga xamante ni moo jiite moo àndoon ak soldat sa te dem doon jàppale ji Teeñ Tanoor ñu ngay wax ni jamono ji loolu di am sax dégg nañu ni am na dëkk bu nekk ci Kayoor boo xamante ni bii song nañ ko yóbbu seeni alal ñu ni loolu kay am na waaye nag njuumte la ñi nga xamante ni bii dañoo jàpp ni loolee ñooñ teeñ bii wala ñooñ Alburi ñoo ko def sunu teeñ bii ñuy doog a fal di Teeñ Tanoor lël boobu ñu lël alali jàmbur ca biir Kajoor moom defu ko kon doon na ñeenti at teeñ ci Bawol 1890 lañ ko fal ci 1894 ci la faatu moom Teeñ Tanoor faatoom googu nag ay wax am na ci ni tubaab yi ñoo ko posone ñii dañoo wax ni Ndar la ñii wax ni Tiwaawoon lañ ko invité ba ñuy lekk wala ñuy naan ñu def ca poson ñii ni bi muy ñibbisi la faatu ci yoon wi ñii ni poson ba rëy ko waaye daf koo jàpp bi mu dellu see làmbaay la ko tëdd ay fan dal di dee mel na ni boobu nag moo gën a yenu maana ndax tubaab yi bind nañu ci faatu Teeñ Tanoor lii la ñu bind. journal bi doon journal des débats politiques et littéraires journalam bi génn ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet 1894 di la bind dafa wax ni sunu colonie bee di Sénégal di am na gaalu géej ak paquebot bu ñuy wax l'Équateur bu fa bàyyi ko egsi na France tey fu ñuy wax Pauillac ci suba jóge Brésil jaar Plata ca Argentine jaar Sénégal indil nañ nag ay xibaar ay nouvelle yoo xamante ni bii lii la ca wax fukki fan ak juróom ci weeru juin 1894 di bésub Tabaski Teeñ Tanoor di teeñ ci Bawol faatu na ca Làmbaay gannaaw bu mu tëddee ay fan tawat kon mu mel ni li ñu waxoon ni tubaab yi dañ koo poson ba réyu ko bi mu ñibbisee tëdd na ko ay fan tubaab yi wax nañu ni bisub Tabaski la faatu tawat joo xamante ni bii tëdd na ko quelques jours ay fan ñu ne nag Teeñ Tanoor mooy ki nga xamante ni moom la gouverneur Clément Thomas tànnoon ci atum 1890 gannaaw ba nga xamante ni bii folli nañu Teeñ ci Yacine Fall ndax booba li ma doon wax nee nañu mennum moom di Teeñ Tanoor la ñu fi gisoon ku capable ko dina mën a wuutu Teeñ ci Yacine dal ci kaw ceddo yi nga xamante ni bii ñoo àndoon ak Teeñ ci Yacine doon néewal doole waa Bawol doon nungu seeni alal kon bu doonum xara moom Teeñ Tanoor ma ni dañ ko doon yafal ngir di xaar Tabaski ñoo ko waxal seen bopp moom rek moo mënoon a wuutu Teeñ ci Yacine
ñu ni nag moom Teeñ Tanoor jëfal nañu jëf yoo xamante ni sonn na ca lool ngir soppi doxalin wi amoon ci Bawol jëfal nañu lañu bëggoon am na ñoo xamante ni bii itam dañ leen a dooleeloon ak caste ñenn ñoo xam ne dañ leen a dañoo am ay privilège ba yaakaaroon ni lu leen neex def ci Bawol te moo doon jikko yi mala ni ñuy def ci àll bi rek ku ëpp sa morom won ko sa doole muy la raison du plus fort était toujours la meilleure noonu la mala yi gaynde yeeg ñu nekk ci àll bi noonu la ñuy doxee ne nañ loolu moom moo amoon Bawol te moom mii lañu gisoon ci kok mënoon naa saafara loolu mu ni nag dana jafe lool nu weddi ci ñeenti at yi mu doon teeñ léeg-léeg ëppal na ci not ay doomu aadama ak ëppal waaye nag ëppal kooku dafa mënul woon a ñàkk war na noo nangul itam chef bii di Teeñ Tanoor nga xamante ni ak njëlbeenam ay relation am ak nun tubaab yi la ko firndeeloon mooy mbir mu doy waar te mooy faat gi mu faatoon lieutenant Mien ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 1887 ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu ca ba mu ñëwee moom monsieur Mine ngir bëggoon a jàpp Teeñ Tanoor mi nga xamante ni booba da doon fippu bëggoon na daal itam ci kaw teeñ bi fi nekkoon doon teeñ ci Yaasin journal bi mu ni moom Teeñ Tanoor ñeenti at yi mu doon teeñ 1890 ba 1894 won nanu ak nungul nu ak di jëfe yi nu neex ba mu des ay benn mbir rek li ñu mën a jàpp daal mooy ku nu nunguloon la ku nungu woon itam sunu politique la kon Teeñ Tanoor moom mu rey monsieur Mine lan moo waral bi mu reyee monsieur Mine kenn jàpp ko lan moo waral tubaab yi fal ko te dégg nga ñu ne bañ koy rëbb te mu rey monsieur Mine bokk na ci lañ ko doon tuumaal ànd gu mu àndi woon ak Sayer Mati ak Mamadou Lamine Dramé waaye dégg nga ñu ni dafa dellu si Bawol ngir bëgg a dal ci kaw Teeñ ci Yaasin loolu bokkoon na ci ñi li taxoon ñu doon ko wër waaye Teeñ ci Yaasin moomu ñu wax ni dañ ko doon aar ngir Tanoorub Goñ bañ a dal ci kawam gis nañu ni ñoom tubaab yi folli nañ ko fal Tanoorub Goñ kon loolu li muy firndeel rek mooy am na lu ñu yittewoo woon ci Tanoorub Goñ bëgg mu defal leen ko te ñoom sax wax nañu ko mooy la ñu santaane woon ci murid yi ci Yaasin defu ko wàcce nañ ko fal Teeñ Tanoor mu ñëw dal ci kaw ñi àndoon ak Teeñ ci Yaasin ba jëli leen fi ñii ñu jàpp leen ñii ñu rey leen moom mu wéyal ak teeñam
bali tubaab yi bëggoon ci moom lépp ñu am ko dog koo faat. nee nañu nag moom Teeñ Tanoor moomu bi mu faatoo juróom benn fan rek lañ ca teg seen keneen faatu ca hôpital civil bu Saint-Louis. ñu ni mu kooku faatu nag kilifa la woon goo xamante ni jàmbaar la woon ci sunu liggéey. kon nee nañu ci diggante juróom benni fan rek ñàkk nañu Teeñ Tanoor waaye ñàkk nañu itam Tanoor Njaay. li Tanoor Njaay moomu jàmbaar la woon ni dëkkandoom ji doon Teeñ Tanoor. moom Tanoor Njaay nee na ci atum 1889 lañu ko teg mu jiite aw tund woo xamante ni bii ay séeréer lañu mu doon province bu Mbadaan ak bu Ngéejom ak bu Sandok nga xamante ni ñoom ñoo ñëpp ci Bawol lañu bokkoon province yooyu. waaye le gouverneur Clément Thomas bi muy wàññi doole yi Teeñ Yaasin at lu jiitu ñu di ko folli moom Teeñ Yaasin ci lañu dagg province yooyu bokkoon ci moom ber ko def ko tund boppam jël Tanoor Njaay mii teg ko ca bopp ba. nga nañ tund woowu gouverneur bi jiitu woon Clément Thomas doon gouverneur de la Motte dajale woon na ci atum 1891 province yi nga xamante ni bii ay fippukat lañu woon mosu ñoon jubóog ñun tubaab yi muy waa Jobaas. ñu ni nag Tanoor Njaay dafa wone ak njàmbar ak aw fit ci xeex boobu mu doon xeex jàmmaarloo ak fippukat yooyu di waa Jobaas nga xamante ni mosuñoo nangu ku leen not. moom bi nu ko falee moo jàmmaarloo ak ñoom wone fa ak njàmbaaru xeexkat ba ñépp nungul ko xam ni ñayu xare la. ba loolu taxoon na mu yilif tund woowu ci kilifteef goo xamante ni ñoom nit ñi ñuul ñépp nungul nañ ko ni moom nag amoon na jafey gouverner jafe-jafe yu metti pour jiite tund woowu. ñu ne li waral jafe-jafe yi mooy moom Tanoor Njaay ab jullit la di wolof ba noppi war a jiite fanweeri junni séeréer yoo xamante ni ay fétichiste lañu, ay jaamukati xërëm lañu, amuñu diine. moom muy ab jullit war leen a jiite te waruta gàcceel kenn wala gàccaayal kenn ci seen mboor ak seenu mbatit. jullit la di wéyal ak njullitam. fanweeri junni séeréer yi nga xamante ni bii ci ronam nañu nekk muy seen kilifa duñu ay jullit waaye ay jaamukati xërëm lañu, mu war leen a jiite te kenn ku nekk gis sa bopp. ba loolu taxoon na ak dal
gu mat sëkk amoon ci tund woowu nga xamante ni bii moom Tanor Njaay mi faatu moo ko jiite woon. ku ñuy wax Abdul Kader doon chef de canton bopp Barguey Njaforiñ dëkkub séeréer la moom Abdul Kader Kan doon chef de canton bu Barguey Njaforiñ nga xamante ni moom dafa jàngoon tubaab ab dong la woon maanaam ancien élève ci école des fils de chef muy école bi ñu wutoon te doon ci jàngal tubaab doomi buur yi fi nekkoon. mu ni nag moom jamono jooju muy jàng moom Abdul Kader booba gouverneur général Faidherbe moo ko saytu. gannaaw bi nga xamante ni bii kilifa gi di Ñoxor Njaay faatu na moom la ñu waxoon ni ko nag na jiite tund woowu jiite néggandiku maanaam administré ko provisoirement muy tund woowu nga xamante ni ñi ci ëpp ay séréer lañu. ñu ni moom moomu di Abdul Kader sax moo mujj doon njiitul tund wi Tanor Njaay jiite woon. kon bi Tanor Njaay faatoo moom Abdul Kader moomu la ñu jël ngir mu jiite tund woowu. kon tubaab yi ni ñu fi nekke woon di def ñoom li ñuy wax diviser pour régner féewale nit ñi ngir mën a toog loolu feeñ ni ci diggante Thiey Yacine Fall na ko tubaab yi def ak fi mu mujj te mooy folli ko fal Tanor Goñ ba ñu jëfloo Tanor Goñ la ñu bëggoon ba mu noppee ñu doog koo faat ndax seen lieutenant ba mu reyoon ñoom tubaab yi mënuñu ko woon a baal mënuñu ko woon a pardonné. Teñ Tanor nag mook Tanor Njaay moomu bi ñu faatoo ci 1894 ca déwén sa di 1895 am na xew-xew yu doy waar yu xew ci Bawol ci dëkk buñ doon wooyee Njonge. xew-xew boobu journal bu ñuy wax L'Intransigeant numéro bi génn ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 1895 am na ñeenti xët yu mu jagleel xew-xew boobu muy xët wa njëkk ba ca ñeenteelu xët wa. ndax waxoon naa leen ni tubaab yi am na ci ñoo xamante ni bii noteel gi nu tubaab yi notoon niñ ko doon doxalee ànduñu ci woon. ñooñu am na ci ay journaliste am na ci ñu takkal ndombay tànk. waxoon naa leen ni am na sénateur bi ñu doon wax Isaac te mu dëkk Guadeloupe. xew-xew yooyu doon xew jëf na ci taxaw ci di ko weejee di ko dénoncer jëf yoo xamante ni journal bi dikk na ci bind ko ci ndaje moo xamante ni bii ñoom sénateurs yi doon nañ ko daje ci seen chambre boobu.
journal bi dafa titré wala ci xët wu njëkk wi le crime de Ndiongue mu ni nag tey bi nga xamante ni bii woy falu yi danañu daje ci chambre bi nga xamante ni moo xam député la ci assemblée nationale France bi ñuy wooye palais Bourbon nga xamante ni ministre day ñëw toog ñuy wax ak ñoom kon journal bi nee na daje bi nga xamante ni tey chambre bi dana ko daje danañu fi wax ay mbir yu am solo yu jëm ci xaalis bi ñuy wax crédit supplémentaire maanaam xaalis bu ñu war a dolli te mu jëm ci Soudan mooy Mali léegi mu ni nag ndaje mi bu amee te ñu war a waxtaane lii muy thème bii mel na ni tey ndaje mi dana gudd lool dana yëngu lool itam ndax chambre bi tam boole na ci war a waxtaane interpellation boo xamante ni bii monsieur Vigné Docton ak ki ñu doon wax le érigé ñoom fas nañu yéene tey ŋàññ ak ay firnde politique générale bi nga xamante ni bii gouvernement France mu ngi koy doxal di ko mëne ci barab yi nga xamante ni bii noo leen not France leen not ca Afrique mu ni kon interpellé mooy danañu gaaral ministre bi ngir mu wax ci jëf yooyu nga xamante ni bii France mi ngi koy jëf wala ci ndigalam lañ koy jëf ci barab yi nga xamante ni bii ñoom France ñoo ko not ci Afrique mu ni nag bu yàgg ba tey ndaje mu mel nii waxtaane lii dafa jàmpoon ndax loolu dana tax tey ñu xamle jëf yu ñaaw yu metti yi nga xamante ni bii ñu ngi koy jëf ci Sénégal ak Soudan ci turu la